waaw man lu tax gars yi toujours ñu naan ma tuyee la ma yéen. parce que doo nit. man nit laa di. doo nit. su ma dul nit lan laa. est-ce que doo ciit. ma gën a yokku cere dooli ñeex wala. ko bàyyiwul. su ma ko bàyyiwul la. di nga ma sa rey. doomu jàmbur waay. encore man li may def mën na rey nit. et tamsir loo fi def. sama xol la toog. dana ma ni sa gel bi moo la bàyyeeti waat. na bàyyi ma. loo xoolee ba mu bàyyi la. la ci man. xanaa nga jëm ko convaincre sax. def naa lii ma mën. lan la doon représenté si yow. di sama mbaax. ak lan di sama doole. xanaa da ngaa fidèle woon. xooluma woon keneen. ñëw yéene naa la ko. lu ma la def. lu tax ngay laajte loo ma def. lan moo tax nga beddi ma. parce que booy bi maa la ko gën a bëgg. bett nga ma. man xalaat nan ngay def ba amaat beneen. xel bi mënul doxati. waaye jigéen moo lay def loo nii Jeeba loo xam ci lii yow. ba jóob mi. man mii sax damaa joom. yoo defal nanka. waaye bul wax ak man sax man maa la bàyyi. moo bàyyi. dama bàyyi dégg nga. ma la bàyyi. nga ne man lan laa fi nekkee lan laay def. fi dof. man ngay saaga. ku doyul ma dolli. yow di nga xam lépp dëgg la ak say morom yëpp. puso pasona. Jeeba te nga réglé sama xol bi day xasande. foofu laay wakka. ma woo waa Kër Massar pour ñu ñëw sot la. ñëpp laay nuka. nga ni ma ne li nga waxoon jaaraat si bu dee am nga fi. ñëpp laay nuka.